Hello everyone, how are you? Everything's fine. Mr. GB, your English teacher. Today you are just going to learn a lesson about jobs or occupation. Salam alaikum. Man la Mr. GB maa leen di yóbbal seen jàng anglais bi tey li ñuy jàng moom mooy li nga xam ne mooy jobs maanaam liggéey métier wala occupation. Donc anglais souvent da utiliser ñaar yooyu pour wax li nga xam ne mooy liggéey. As you may know it, job or occupation is really important in life. If you have a job, you may survive as human being. You may help also your family, your siblings, okay, people that you know to survive also. It may help you also to contribute or to participate in your country as a citizen. Comme ni nga ko xam ne liggéey dafa am solo tey boo amee métier di ko jëfandikoo mën nga ci dund yow en tant que bindeef mën nga ci dimbali tamit ñeneen ñi sa famille say xarit say ami say am jàmm aussi ñu mën a def biir wala mu mën a dund tey tamit mën nga ci dimbali aussi sa askan nga participer ci en tant que citoyen maanaam ci payam employé ci tabax dëkk beeg yu demee noonu. There are many jobs in life. Donc àdduna bëri na mbir yoo xam ne nit ñi mën nañ koy def. Example, teacher. Donc teacher foo ko dégg moom mooy jàngalekat. What is the role of the teacher? The teacher gives knowledge. The teacher educates. Okay? Donc jàngalekat day joxe xam-xam, jàngalekat day yar, day jàngale. We have also what we call the bricklayer. The bricklayer builds what we call houses. Donc foo déggee bricklayer moom mooy maçon. Donc maçon yi dañu def liggéey bu am solo moom mooy tabax kër yi tabax yenn infrastructure yi léegi ci dëkk yëpp ñoom ñoo koy def. There is also the job or the occupation of journalist. The journalist gives information. Donc journaliste moom mooy ki nga xam ne mooy journaliste moom day joxe li nga xam mooy information and so on so far. Okay? If you want to know the occupation or the job of someone, you have just to ask him or her a question. What is your occupation? te boo bëggee xam ne mbir jàmbur da nga koy laaj yow lan ngay liggéey en anglais loolu dañ koy wax what is your occupation or what are you loolu lan ngay liggéey wala yow lan la boobaa du la tontu I am a teacher, I am a bricklayer, I am a lawyer. Okay? Tey boo bëggee wut liggéey da nga naan I am looking for a job. I am looking for a job. mën na laaj ne la what are you looking for? nga ne ko I am looking for a job. man damay wut liggéey. ok am na li nga xam ne mooy lañ tuddee also to apply for a job. To apply for a job moom mooy nga appliquer wala jël sa CV wala dem fenn pour wut liggéey. To apply for a job. What are you doing? I am applying for a job. yow lan ngay def man damay dem kat pour wut liggéey. So thank you very much for attending this class. Don't forget to subscribe to get our classes. Don't forget also to share this video for those who want to learn English through Wolof. Thank you very much. Give you rendezvous next time. Goodbye.